ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyuwaat bu baax a baax di ziar bu baax mbokku internet yi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel fii ci seen site bi di ASG Production ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax ziar leen ku xool environnement bi ñu nekk tey ni ma ko waxee sànq ñoo ngi fii ci Darou Salaam précisément kër Serigne Mbacke Madina ibnu Serigne Modou Roqe ibnu Serigne Modou Mamoun ibnu Mame Cheikh Anta ñu jenoo fi nag ak sunu benn mbokk taalibe nga xam ni amaana sunu liggéey ñun waa ASG Production mooy lépp loo xamante ni jeexit la ci sëñ bi lépp loo xam ne njàngaleem sëriñ bi la fépp fu mu mën a nekk am na ñeen fekk ko fa ndiktal ko mbokk internet yi ndax liggéey suñu Tuubaa rek am solo mu mel ni dañ ak sunu benn jëwriñ di sëñ Abdou Bodian nga xam ni sànq ku dégg kàddu yi sëriñ bi dégg li sëriñ bi wax di nga xam ni loolu pas-pas dëgg la moom mi sëñ Abdou amaana bokkul woon ci yoon wi waaye xam gi mu xam ni sëñ Tuubaa mooy borom lépp ndax suñu borom moom la dénk lépp malaktanil qur'ana wal uluma nafaxta bi juhura wal alima nga xam ni malakani dunya wa uxra samadu ak fu bare nga xam ni sëriñ bi ñëw na ci di wane suñu borom dénk na ko lépp sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu jëlee ci bismil xadim jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla bu wér di sant suñu sëriñ suñu lépp di sëriñ Mbacke Madina di nuyu mbokkum téléspectateurs yi nuyu mbokkum Sénégal yëpp. jërëjëf macha allah waaw ku dégg ni muy waxee xam ni pas lay waxee suñu waa ji rek Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul léegi kenn xamul mooy kan sëñ Abdou xanaa xam naa laaj bi dina naqaree tontu waaye ana lan moo la soññ lan moo la frappé ci sëñ bi ba waral nga jóge fa nga newoon ñëw soobu ci yoonu sëñ Tuubaa bi. est-ce que kaddu bi de su ma ko déggee dina ma dis lool pour ma wax si ndax yàlla xam na ni. mbokk yi kon lii ab seede la waaw di na ci dëgg rek moo waral lii ngeen dégg nodd bi noonu kon xam naa dañ koy teewlu ba nodd gi daanu xanaa ñu dellu ci lu tënku rek xam naa dina naqare wax ndax pas-pas la waaye ñu dellu laajaat ana lan moo la motivé ba tax nga soobu yoonu Sëñ Tuubaa tey jii du ma wax motivé damay naan dimbali Sëriñ Tuubaa la rek ndax dañoo judd ñu fekk ñu suñu waajur bu góor si yoon bi fekk ñu suñu waajur bu jigéen si yoon bi mais tey jii dañuy judd suñu xool suñu lépp nekk sëñ bi te xamuñu si dara kon dañuy doolee sant Serigne Touba bu wér tey jii suñu demee ba suñu kër nga xam ne nekkuñu si yoon bi ba tey jii suñu rombee xale bu gën a ndaw sax duñu xool rek di tudd Serigne Touba suñu romb ñu dee jooriñ dañ ciy doolee sant borom Touba bu wér a wér moom mi nga xam ni moo ñu jël boole ñu si ay ñoñam ba ñu sóobu si liggéey bi. amuñu dara leneen di ci wax di ko sant bu wér a wér di ko sant bu baax a baax barke borom. jërëjëf macha allah Khadim ku dégg ni muy waxee xam ni mu ko waxee ndimbalu borom Tuubaa moo yaatu ndax ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul toog na bis am nga ni neen jamono ngi ñëw ñi doon muri dëgg duñ dégg wolof kon lii rek bokk na ci yu bëree bëri yu koy firndeel kon lii la leen indiloon tey mbokk internet yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.